Sénégal réewu teraanga la ba tax na boo dalalee ay gan sa kër dañ ko war a yëg dañu war a toog fu nooy. sa néeg nag mooy fi ngay dalloo war nga ko mun a décorer nu mu la neexee am salal bu yand bu am classe say bagage nag daara du taxawaalu ndax am naa armoire bu yaatu. sama bërëbu liggéeyukaay nag dama fi war a nekk à l'aise di toog lu yàgg sama digg du metti lépp lu ma soxla nag nekk ci table bi te neex a jot. di mën classé sama dossier yëpp te dara du ma réer. kon nag lépp loo leen soxla ci sa meuble kër wala mobilier bureau da nga ñu seet si fii ci Alba Trading. Alba Trading mu ngi nekk Sébikotane boo jógee Dakar jël péage bi sortie 12 bi ngay génnee boo jëlee terre bi nag mu gën a yombati. Ville de Dakar, Orange, Master Office, Meoulalia, Like, Bébé Rose, les Quais Distingo, Vision Holding Imo, Sénégal Découverte Touristique, Douglefi.com, Alba Trading, Sapco, Eau Minérale, c'est où? Vous offre Sen Petit Galet Summer Fun Show. Éclairage public. Un Dakar mieux éclairé, plus sûr et plus économe en énergie. Grâce à l'éclairage LED, notre ville brille de mille feux. Je rappelle qu'il y a plus de 300 lieux publics à Dakar. Donc, quand on parle d'éclairage public pour la ville de Dakar, c'est un marché clientèle, ça veut dire un marché que la ville lance sur 3 ans d'un montant de 15 milliards. Donc, ces 15 milliards couvrent l'éclairage public, couvrent le pavoisement de Dakar pour les fêtes de Noël, et couvre aussi les feux tricolores et couvre aussi d'autres initiatives de la ville, comme cette initiative qui consiste à mettre quelques centaines de lieux publics au solaire. Et là, quand nous quitterons la cathédrale cette semaine, nous serons sur la mosquée de Dieuppeul et nous serons aussi sur la mosquée de l'unité 13 aux Parcelles Assainies. Et pour cette année-ci aussi, nous comptons mettre d'autres sites, donc des lieux de culte au solaire, en l'occurrence la grande mosquée de Dakar, la mosquée Massalikul Jinan, la mosquée omarienne ainsi que la mosquée des Layènes à Cambérène. Grâce à ces initiatives écologiques, l'installation d'énergie solaire dans les lieux de culte et éclairage public, Barthélémy Diaz a aidé l'État à économiser 3 milliards de budget. Ensemble, marchons vers l'essentiel. Maxit, c'est ta nouvelle appli tout en un qui te permet de tout faire sur une seule et même application. Retrouve Orange et moi, Orange Money, la boutique Orange et plusieurs autres fonctionnalités dans ton appli Maxit. Rendez-vous dès maintenant sur App Store ou Play Store pour télécharger la super app Maxit. Pen app pour l'EP, Pen app pour Niep. Orange. Ah, Lalia. Dafa neex Lalia. Waaw waaw. Mel bu baax daal moo noppale. Mënee fii, mënee fële daal. Lalia moo ma doy si ndekki waay. Xoyal ci sa kaas ndekki lu neex lool. Ah, Lalia. Lalia. Dafa neex Lalia. Waaw waaw. Booy ndekki Lalia. Wayal lool ak Lalia. Ki mooy meewu Lalia. Lalia. Jaaykat yi nangu nañ. Borom kër yi nangu nañ. Xale yi moom lañu daam. Lalia. neex ci ndekki gën ci wayam. cey Lalia. neexut a bañ mooy meew mi wóor. Un produit Cosedi. En cette période de chaleur, pour garder le sourire et le bonne humeur avec sa large gamme Like. Vous avez le choix entre Like Pur qui incarne la classe, Like Candy, joie de vivre, Like Secret, et tu peux le faire avec Like Yes, we can do it. Et les hommes ne sont pas en reste avec Like number 10 ou Like numéro 10.
Avec la large gamme de parfums Like, sentez bon tout le temps. Waouh! Une bouffée d'oxygène pour les enfants. Parfum Bébé Rose, une large gamme pour enfants. Sans alcool nak. Amna Laura de Explora. B01 Brat Fontana Lulu Kate Mousse Spider Spoop Pub Tom and Jerry and Sweet. C'est exclusivement pour les enfants. Bébé Rose, xale yi ñoo ko moom. Depuis combien d'années maa ngi liggéey sama ay clients dañ ma mës a respecté. Papa dama yëpp manich bi day tëj. J'arrive mon trésor. 15 jours nga ma waxoon ci les contrats du Sénégal. Ça fait maintenant 2 mois. Le travail c'est le travail. Désormais, avec Distingo, achetez vos remèdes de papier à carte de haute qualité fabriqués au Sénégal. Waa maman, fii du yoonu manich bi de waa man kañ laa yegg. Chérie, kuy wàlliyaan dama fekk sa dëkk tëggul ak Distingo jaratul ngay commandé kayit bitim réew qualité bu mucc ayib te ci réew bi lañ ko defaree. Mon trésor, merci. Distingo se distingue par sa qualité. Spécialiste numéro 1 ci wàllu immobilier mooy Vision Holding Immo ak Vision Holding Immo jaaxle jeex na tey ma wax leen li tax ñëpp taamu Vision Holding Immo ñoom daal seeni mbir amul fenn jaay la terrain ba noppi tegal la ci bu la neexee sax ñu tabaxal la ko waaye yéen li neexul te nag li si gën a neex mooy ak Vision Holding Immo dañoo ànd ak jamono nag am ngeen possibilité am seen terrain mbaa ngeen am seen kër te nag doo leen sonn maanaam mën ngeen ko fay par échéance ak Vision Holding Immo tout est possible xoolal lii fii rek la am jaay la terrain doxal la sa procédure yëpp doo am benn jafe-jafe si toppatoo say këyit maanaam ay këyit yu leer ngay am ci Vision Holding Immo benn la ñu fi de Vision Holding Immo ñi nekk fii ci Zac Mbao si wetu clinique Nabi en face banque Sebao wala si 78 122 02 79 ou 77 883 68 68 Vision Holding Immo une nouvelle vision pour un nouveau départ. Du 1er juillet au 30 septembre, le Palm Beach Resort & Spa à Sali vous accueille avec des tarifs exceptionnels durant tout l'été. Découvrez un havre de paix idéal pour des vacances d'été en famille. Des chambres élégantes et confortables. Des activités pour les grands et les petits. Une cuisine délicieuse et raffinée. Le tout dans un cadre accueillant et chaleureux. Profitez d'une réduction exceptionnelle de 20% du 1er juillet au 30 septembre pour les enfants de 3 à 12 ans. Pour plus d'informations, contactez-nous par téléphone au 33 939 59 99, par email ou sur nos réseaux sociaux. Amis téléspectateurs salaamaaleykum ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax donc bu ngeen ñu gisee tey xam ni ñu ngi ci seen rendez-vous jaay ak jënd rek la ñu fi waxtaanee e-commerce xam ngeen dugalfii.com. dugalfii.com maanaam Aba lépp lu nit di soxla ci këram maanaam yow nga nekk sa kër toog lépp loo mun ci soxla ci sa àddina bi toogal dugg juste ci site bi jël seen numéro wala nga jël
article yi nga xam ne moom nga soxla li nga bëgg nga commandé ko nga toog sur place ñu livrer la ko sur place. tey suñu ay partenaires ñoo ñëw taxaw fii ku ci nekk indi sa produit mën ko wan internet yi wan ko téléspectateurs yi ñu mën a xam luy duggalfii.com lan la ñuy jaay ak lan moo fi xew donc yow mii di jënd wala yow mii di jaay sa kër a ngi nii yéen a ko moom duggal fii yaa tout. lépp li nga xam ne nañ ko soxla tey si wàllum itel mooy wàllum téléphone portable mooy wàllum woofer mooy si wàllum power bank ak lépp li nga xam mooy accompagner téléphone yi ak lépp nga xam ne accompagné télévision yi disponible na ci googlefii.com. donc lii c'est les Spark 20 yi nga xam ne moom la ñu jégee ne. yor techno jot na yor techno ba pare di fecc techno jot na. dañ ñëw ci yu baax ñëw ci yu gën ñëw ci jàmmi kër yi lépp ci biir Duggal Fii site bi nga xamante ne da ngay dugg rek am ni nga bëgg. moom nag tey dafa ñëw présenté ñu ay parfum yu yànj macha allah. mu nekk produit yoo xamante ni si moom lan bëgg a accompagner waale ak biir Duggal Fii tey jii ñu ciy jaay njëg moo xamante ni si képp ku koy jëndee ci boutique bi amaana sax biir Duggal Fii mooy gën a yomb. on a aussi la gamme Mouboussin am nañ déodorant am nañ aussi parfum. lii moom lan la lii. bi casque de réalité virtuelle pour smartphone. da lay permettre les vidéos en VR. maa ngi leen di rappeler numéro bi 77 267 20 20 wala 33 867 90 76. boo xoolee slogan bi dañ naan la biir duggalfii.com yaatu yaakaar naa ni lu waay di jaay bëgg mu jar nga koy wane bëgg mu feeñ wala communication boo xam ne bëgg nga àdd dégg ko indi ko biir duggalfii.com àndaxte. ak duggalfii.com ñépp ay nekk ci jàmm. Au minéral démocratisé. Maestro on the beat. Biram Yeme. ma yuuxu supporter yi rek. ñun de ñu lembe bana ñay may sa sédé mama way sama waajey mama li sa caam mari affaire yi moom xam nga rek maam dalay fekk si niveau bi yóbbu la ci beneen niveau nga xam musique quoi mooy loolu lu ma wax sax xamuñu musique mais da ngay gën a mooy loolu da nga siy gën a nekk daal. révision du ma ne baax na wala baaxul ay passable na rek parce que soo yéen am na yenn son yoo xam ne mënaguma ko. loolu de gars yi naan yàgg na coow li man la incha allah ñi may topp moom xam naa bu may topp moom bu ñu def ndax dañ lay wan yoon bi nan la incha allah dana wax nag ñu xaar ma ñu soutenir seen doom xam ne final bi ñoo fa am incha allah.
bi neex na day woote rek ñu waajal final bi préparé yëngal def lu ñu neex rek préparé ko bu baax maa ngi woo waa Pikine ñëpp ñu ñëw soutenir seen doom ñu supporté ma ñëw yóbbu ndam li rek Pikine loolu rek laa instant yi ñoo ngi ci vacances dañuy nekk ci musique bi fooree vacances yooyu mais bu école ubbee dañuy delluwaat ci musique bi jox musique yi jàng bi ak xam jàng mais bu vacances jotee ñuy vacances waaw xam nga affaire boo nekkee ci nit ku nekk da ngay ñaan yàlla foo nekk après nga jël fa nga dem beneen level quoi léegi nag boo nekkee fii foog nga xool yow looy yëgalee sa bopp comprendre boo nekkee fii yow da ngay xool yow yaay nekkul daal yow fi nga taxaw da nga koy gën a suufee mais da nga koy gën a kawale quoi léegi yow da ngay xool looy gën a def day avancé rek. De Dakar, Orange, Master Office, Meoulalia, Like, Bébé Rose, les Clés Distingo, Vision Holding Imo, Sénégal Découverte Touristique, Googlefi.com, Alba Trading, Sapco, Eau Minérale, c'est où? Vous ont offert Sen Petit Galet Summer Fun Show.